xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ni ngeen wëy di abonné di partager ci seen YouTube bii di Jàmmaarloo TV saa su ne nuñ koy faral di defee ci combat amee ñu defal leen analyse waxtaan ak yéen lu jëm ci wàllu làmb ngeen ci ànd ak seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star ku ne yëg ni dimanche combat bu mag combat bu neex moo am muy dox ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye ci biir loolu ñu ngi ciy félicité suñu frère Assane Ndiaye borom Baol production combat bi ku ne xam na ni njëkkoon nañ ko jàpp Moussa Ndoye amoon blessure ñu renvoyé ko ba tax na ñu jàpp ko di dimanche incha allah di le 10 fële ca arène nationale mbokk yi combat la boo xamante ni ñaari génération yi bokkul combat la boo xam ne ñaari bëre yi bokkul combat la boo xam ne ñaari xeex yi bokkul buñ xoolee Moussa Ndoye moo mag moo jiitu ci làmb waaye Mbaye Gouy Gui liggéey ba làmb boole leen ñoom ñaar ñu war a bëre mbokk yi combat bi fausse garde la ak garde normale Mbaye Gouy Gui pied droite lay teg Moussa Ndoye di teg pied gauche combat la boo xamante ni dina am tuuti difficulté ci Mbaye Gouy Gui ndax tànk bi nga xamante ni Moussa Ndoye moom lay tegal ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui bu ko changé wul Mbaye Gouy Gui mun na ci am problème ndax Moussa Ndoye pied gauche lay faral di teg saa yuy bëre. te Mbaye Gouy Gui gis nañ ko saa balaa muy bëre day jàpp xeex bi demeewul noonu waaye jàmbaar la boo ko dóoree dafay fayu bu ñu xoolee ci wàllu bagaar Moussa Ndoye moo gën a baax xeex Moussa Ndoye moo gën a baax taxawaay ci làmb boo xoolee Moussa Ndoye dafa mën a esquiver coup dafa mën a dóor coup rentré boo xam ne bu la dalee mën na yàq sa làmb te mën na la dóor coup boo xamante ne boo taxawee rek mën nga daanu yow Mbaye Gouy Gui bu yeboo nga def très attention ci song yi ngay song Moussa Ndoye ndax gis nañ saa booy song adversaire bi Mbaye Gouy Gui day ñëw pour bëgg la song force pour bëgg la jàpp force bu fekkee sa adversaire da laa gis su defee esquisse rek mun na la dóor ci biir song boobu nga këpp loolu il faut nga def ci attention Mbaye Gouy Gui fii ak jéemoo xeex ak Moussa Ndoye ci kaw pour nga jàppanteeg moom dina jafe ndax Moussa Ndoye mbër moo xamante ni mbër mu mag la te làmb bi démb dafa nekk ci moom bëri maam yi njëkk yi la yor ku mel noonu sooy bëreek moom yan façon nga war a bëree yan anam nga war a bëree lan nga war a mën a moytu ci moom il faut nga def ay déplacement indi xeex ba Moussa Ndoye jàpp ne xeex la nga taxaw ci ak sam taxaw déglu ko cadré ko ba pare bëree combat rapproché bu dóoree nga remise ko rek nga dem mun ko jàpp mais fii ak yaa ngi ko bëgg a jàpp te xeexoo Mbaye Gouy Gui doo am lu la neex ci combat bi doo am lu la neex ci xeex bi te boo ñëwee di jàpp tamit doo jekk da ngay jekkadi yow Mbaye Gouy Gui il faut nga def très attention parce que combat bi dafa nekk danger ci yow ndax ki ngay bëreel bokkut ak marle mi nga bëreel ndax ki ngay bëreel dafa mën a xeex te daa mën a bëre moom Moussa Ndoye te bu ñu xoolee ci côté xeex moom moo la dàq xeex fuuf yow Mbaye Gouy Gui donte ci diggante combat bi yaa ngi doon jàng ay xeex gis nañ ngay def ay sato mais mën a xeex ak mën a moytu bokkul Mbaye Gouy Gui ku la dóor di nga fayu waaye mënoo moytu ndax gis nañ saa booy moytu ko da ngay mel ni kuy daw te loolu warut ci mbër mu toll ni yow am fu mu toll ci làmb am na combat yoo xam ne pour nga gañe ko faam nga jël coup mais nan ngay def ba jël coup ba coup bi du am impact pour mën la daaneel wala mu mën la kaaw loolu looy travail la ak sa coach ci biir bëre bi il faut nga fexe boo jàppee nga jéem a ndengeñ ci nga xamante ni mooy Moussa Ndoye bañ ko bàyyi tamit ak sa yaram ndax Moussa Ndoye boo jàppee mu jàpp tamit yor na xeetu bëre boo xamante ni mun na la contrôler ba loo bëgg mun na koo yàq nee naa la koo jox mburu ma ngay séentu nga jox ko lam ciy def loolu bàyyi ko xel saa bu Moussa Ndoye jàppee loxo duggoos xamal ni droite ba day ñëw ndax sutoo ko gënoo koo gudd ay cër Mbaye Gouy Gui jàpp avantage la ci yow si combat bi loolu moom moo nekk li nga xam te moom nga am ci combat bi jàpp ngemb wala jàpp tànk mais su doon maa yow ngemb laay choisir ndax Moussa Ndoye mën nga jàpp tànk mu dóor la tànk jargandoog yow wala mu dóor la tànk ak poids bi ma gis nga yor Mbaye Gouy Gui mu fàq la ngeen baal ma
yow nga ñëw yow mi nga xamante ni yow yaay Mbaye Gouy Gui il faut nga def très attention ci loolu ndax ki ngay bëreel mbër la ndaanaan la champion la waaye Moussa Ndoye yaa ngi bëri xale boo xamante ni lu ko bëtam may fitam dugg ko xañ. Mbaye Gouy Gui ndaanaan la champion la te yor na bëre boo xamante jàpp boo xam ne day jeexal làmb yor na ngëpp boo xam ne saa yu ko jàppee du bàyyi danga koy rey mbaa nga daan ko mbaa nga dóor ko ba mu kaaw muy door a bàyyi mais am na fu mu lay yegg balaa ngaa xalaat da lay daan. li koy waral mooy ngeen baal ma li koy waral mooy Mbaye Gouy Gui dafa am jàpp boo xam ne day jeexal làmb. Mbaye Gouy Gui saa yu jàppee dafay nuuru su nuuroo mi ngi xool nan lay am ci sa wet te bu nuuroo tànk droite bi nga xamante ni moom lay teg day fexe mu jéem a ëmb sa tànk ci rotation boobu muy def boo defee changement de démarche rek daf lay wër ndomba wala mu jéem la arrosé yëkkati la. kon loolu il faut nga bàyyi xel yow Moussa Ndoye lan nga war a bëree ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui. Moussa Ndoye su ma leen di woo dama naa la toogal ci say tànk pied bi nga koy tegal baax na da koy déranger nga toog nga cadré ko. Mbaye Gouy Gui bu nee bëxër ñett di ñëw nga def retrait dóor ko une deux combat rapproché lay bëree yow nga bëreeg moom combat distance ndax distance bi arrangé wul Mbaye Gouy Gui bu yàggee day màmm di ñëw te boobaa da nga koy gis te bu lay song mën nga koo tëru. xeex bi avantage la xeexal ak moom ci combat bi fexeel mu jël sa coup Mbaye Gouy Gui bu jëlee coup làmbam day yàqu. Moussa Ndoye làmb ji lu mu xat-xat-xat fexeel Mbaye Gouy Gui jël sa coup te saa bu jàpp amee ngeen jàpp yéen ñaar saa yeekul nga fatt falan yi xam ne day def demi flexion jéem a jaar sa poqataan boo fattee falan yi jàpp ko ba mu dëgër buy jéem a def flexion mun nga bàyyi sa benn loxo fàq mu romb la. loolu yëpp xeetu bëri la yoo xamante ni day jeexal làmb te boo ko utiliser mun na daan ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui. bul mës a bàyyi Mbaye Gouy Gui jàpp la ba pare nga wóolu sa doole ndax Mbaye Gouy Gui xale la te dafa nekk ci yoon te dafa am doole Mbaye Gouy Gui dafa am jàpp Mbaye Gouy Gui dafa am doole. yow yaa ëpp xeetu bëre bu sew Moussa Ndoye yow yaa ëpp xeex bu sew yow Moussa Ndoye kon nag li nga am ci làmb faaw nga koy utiliser sa adversaire lim mën ak lim am nga xañ ko pour mën koo gagner. combat distance bi arrangé na la nga cadré ko toog say tànk bu ñëwee nga dóor ko une deux làmb ji Moussa Ndoye boo fexewul ba tuuse Mbaye Gouy Gui loo leen mën a def ci combat bi combat am lay doon. Moussa Ndoye su ma la doon conseillé dama naan làmb ji lu mu xar-xar tuuseel ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui bu ko bàyyi mukk mu jàpp ñaari loxo droite Mbaye Gouy Gui bu jàpput du liggéey même bu gauche bi liggéey Mbaye Gouy Gui li mu war a def du ko def kon loxo droite Mbaye Gouy Gui il faut nga éliminer ko pour làmb ji nekk enjeu ci moom force bi mu war a utiliser pour mën la arachoter wala pour mën la bëtt wala pour mën la jàpp ëñ la caxabal la wala bal la loolu du ko mën. lan moo tax du ko mën mooy bu jàppee nga jàpp ba pare njëkkanteeg moom ci jàpp bi bul mës a bàyyi Mbaye Gouy Gui njëkk laa jàpp yow Moussa Ndoye mais ci xeex bi privilégié ko bu baax a baax ndax Mbaye Gouy Gui bu jëlee ko làmbam dafay mag yeewu te làmbam bu mag yeewoo ci yàqu la jëm. en tout cas mbokk yi combat bu neex la combat la boo xamante ni du ma ne mag ak xale ndax Moussa Ndoye du mag Mbaye Gouy Gui moo liggéey ba yegg si fi nga xamante ni tey fi la ko yee làmbam toll. en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi jaay xel Jàmmaarloo TV woy leen di abonné ñu jërë ngeen di xeexee nga gis kaaw parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw